kii wax ak yéen xam ngeen ni Ndiaye Touba seen frère la di leen indil information boo xam ne. ñaata ju. léegi daal xibaar bi mooy. 3000 millions. xibaar bi mooy Lat Diop bi nekkoon DG Lonase après nekk ministre des sports boobu ba léegi ñu téewoon ko teg na ci table ji ñetti milliards yu muy. ñu ñaata ci millions. muy remboursé. ne des na yeneen ñaar yu mu ciy teg xam nga nag man la mooy son problème. c'est-à-dire 1 milliard xam nga 1 milliard. Idi moo doon wax 1 milliard da ngay jël ay 10 000 10 000. di ko teg Dakar ba Thiès te du jeex. 1 milliard 1 milliard mooy. Dakar ba Thiès. 1 milliard boo ko amee sa giiru dund. chaque jour dépense 50 000 ñaata at la. léegi au même moment man mi nga xam fi mu toll nii woyofal bi mooy sam problème parce que xaw ma ndax dina jeexam du jeex. léegi nag. nga ñu waxtaan sax ça me permet de ñu wax ci benn sujet mënuñu li ñuy wax deniers publics loo xam ni réew mi ñoo ko bokk xam nga man duma publicité naar bi duma ko joué diggaluma ku koy joué parce que gis naa fléau yi mu def mais Lonase moom dafa mës a nekk benn genre vache laitière boo xam ni noosukaay la du dëgg léegi nag opération goqi boobu képp koo xam ne tu as raison jël nit tëj ko te jotoo koppar yi. amul sens. nga fexe jot koppar yi. moo ëpp importance et je crois que le président de la république waxoon na ko nee naa leen da ngeen am président boo xam ne inspecteur la. premier ministre bi nekk inspecteur. inspecteur mooy kuy inspecter kuy saytu kuy loqati kuy xool. léegi nag ça prouve que véritablement que. alal réew mi dañ ko doon caxat-caxatee loolu la wanewul leneen jàmbaar mënuñu fi nekk nag di yërëmtalu ci ay mbir képp koo xam ne alalu réew mi jëfandikoo nga ko wala jël nga ko nañu fexe xoj la ba nga goxi ko opération goxi boobu et c'est pour man c'est hyper important et vous venez de nous donner cette information et je crois que li ñu doon wax naan le pôle financier et judiciaire ñu ngi def seen liggéey te boolewuñ ci wax képp koo xam ne nag mos nga yore benn responsabilité ñu gis ni alalu réew mi caxatee nga ko nañu fexe la tout ba nga fay ko mooy li ma doon wax au début naan jomaay bale bi na ciy boole waale suy bale cuuraay pour yëpp génn mais ensuite yu mel ni dañ baax nañu communiquer pour yëgal ko askan wi ñu xam parce que nag munoo yore yenn responsabilités yi et puis le vrai débat fan la jëlee xaalis bu mu remboursé c'est rare. man mooy sam problème quoi non sam problème mooy Sénégal ngay gis fonctionnaire milliardaire. c'est xam nga man tey non soo ñëwee nga ne ma Serigne Mboup milliardaire man la gongo. nga ne ma Demba Ka milliardaire ma ne la gongo. nga ñëw ne ma Bara Tall. Jean Lefebvre Sénégal ma ne la waaw. mais yow amuloo benn fonction boo xam ni man daal. attention comparaison boobu damay dégg na baaxul. ay Bara Tall ay Serigne bi et cetera ñooñu seen milliards ils l'ont construit. waaw loolu laa wax seen i waajur sax dañ ko commencé. c'est ce que j'ai dit construire c'est par rapport à une longue vie. mais ñii nag. waaw loolu la seen milliards. dañ ko nekk. Guèye on dit la même chose je veux dire man maa fi toogoon télé wax ko am ñu ma ci bëgg a ngawte ma ne leen koo gis mu nekk fonctionnaire nekk milliardaire sàcc la. ça on l'a toujours dit. mais dëgg la mais attends regarde le salaire d'un ministre c'est combien salaire ministre lan la. salaire ministre la. ay 3 millions. léegi yow ba boo nekkee ministre. non boo nekkee ministre 10 ans. 10 ans taxul nga nekk milliardaire. ministre conseiller yi seen salaire mooy 2 millions et quelques jëm 1 million. madame je te donne juste un exemple un DG. son salaire au Sénégal c'est 5 millions. Oui. c'est 5 millions. dañ ko wàññi si baar bi moom mooy bi ñu mujj def quoi réforme bi ñu mujj. waaw parce que bu njëkk ba. parce que Thierno Alassane Sall ba muy démissionné fii avant. oui mais dafa amoon salaire am. non parce que direction bi mu nekkoon la. stratégique en fait. ARTP. daa am direction bi mu nekkoon Thierno Alassane Sall dem ne Macky Sall nañ ko wàññil. mais lan moo tax direction boobu ku fa nekk war a am 15 bi. non waaw loolu beneen sujet la. mais man dafa am si logique bi ma nekkoon. je suis dans une logique. tu es un DG tu es nommé ñu lay fay 5 millions.
10 mois ça fait 50. 1 an ça fait 60 millions. surtout toppal kaa bi rek comme yéen ay topp kaa ngeen topp leen kaa bi ñun moom bu ngeen toppee kaa ba kaa bi sotti su ngeen ñëwee ñu tojal leen. yow Cheikh Omar xam nga ma ci loolu xam nga ne kaa bi moo ko bàyyi mu. yow boobu journaliste topp kaa bi. non c'est juste je fais mon job je fais de l'investigation. dinaa la jox benn affaire. ñi ñuy daanoo nii. waaw. jàppal ci presse bi aussi am na presse yoo xam ne noonu la ñuy daaw parce que ñoo nekk seen ginnaaw ñooñu ñoo nekk seen ginnaaw moo tax coow li di bari alors que fi ma paay la quoi. mais xanaa gisoo bi ñu jëlee convention wu LONASE les conventions de la LONASE. ñoo doon subvention. waaw Mati 3 Pommes lan la yore TikTok. ñu signé ko convention. léegi nañu waxante dëgg. non qu'on se dise la vérité. ay nit yoo xam dañ doon jóg di fenn matin midi soir. non mais dëgg la c'est vrai léegi ñoom lañ doon jël xaalis Sénégal signé leen ci ay millions ah waaw. en tout cas di leen rappeler juste que yéen a ngi ci seen ay tam moment boobu ñun ñu ngi ni ma dégg ministre laa gisanteel assemblée mu ni moom bindal recours ndax yow kenn du la jox ndax fi ngay nekk di ñu xas naa ñu ay des ministres par accident lii dara moo waxoon ci assemblée yàlla baax na lépp jeex na. début émission da nga ne baa jaaxle ma ne non fii du jaaxle ñoo fi gis mais maa ngi bëgg a jaaxle nag. 3 milliards. nga remboursé. di xaar 2. non non mais c'est-à-dire jël 3 milliards remboursé ça veut dire. non mais c'est gravissime ce qui se passe. les gens nekkuñu. moi j'attends la véracité de cette information non nan ko xoolal. ma loolu góob moom. non 3 milliards. tu oses yow. yow gars yi commencé wuñ de. non déggoo ma de c'est-à-dire que moi mon problème. mais on attend ñaata milliards la c'est que en réalité xoolal ces gens-là même dañ leen war a déchoir seen nationalité. ça ce sont pas des Sénégalais. mais yéen da ngeen ma permettre dama am fu ma dem ma am ñu ma dajal. waaw ñu ngi may dégg dama demoon keroog Kër Massar. ñu ne ma ñoom dañ doon liggéey ci société bi tudd OneBet. OneBet xam nga si vous rappelez tubaab bi. da doon daw. moom njabootam pour rawale leen France. dig boobu temps commissaire Adrame Sarr moo nekkoon commissaire bi ñu jàpp tubaab bi. ndaxte tubaab bi dafa am ay fiscalité yu mu ameel. réewu Sénégal. ñu ne ko niib téye ko. mais tubaab bi ñu ko téyee dafa liquider société bi. mais société boo ko liquider ñi fa doon liggéey jotuñu seen àq ñu ne moom naa leen ko waxal mais beneen bi xam nga li grave mooy tubaab bi lan la waxoon nee na doon am ku muy verser. waaw les gars yi dañuy jaawale seen poche ak poche état léegi nag boo jëlee li waroon dem ci poche état nga def ko ci sa poche loolu mooy addu kalpe c'est profond. Et puis tey il faut qu'on pose le débat de société. man dama koy wax nga mais wax man leen man jullit la yàlla mënul wax ci alxuraan ñu def ñu tere carte xaalis tere ñu sàngara ñun ñuy dundee loolu quoi suñu doom yëpp lañ yàq école boo dem ñu tegal la fa cantine pari foot paa yi léegi bu ñuy jouer xam paa yi dañuy wax jàppal ma fas bi léegi seen téléphone moo am application pour ñu jàpp fas. même dans les écoles léegi est-ce que une société elle se construit sur facilité de gain. moi je connais un gosse boo xam ni barke alxuraan karim yaam day taaba li ñu koy jox pour mu fayee école booy bi loolu lay dem di ko gérer naar bi ba benn jour waa école bi woo yaay ne ko kii amel nañu fi 3 weer ñu woo ko mu ne waaw c'est que daf ko dugal ci naar bi comprenez des problèmes de société waaw léegi nag par yooyu weccit boobu moo bëri na leer de affaire bi day leer nañ ku fi toogoon di nga goqile. mais de actuellement li ngay reetaan commentaire yi nag xam nga commentaire yi